ñu ngi julli waaye aw ma kàttanu julli sax fu toll ma tëdd tuuti ba ci kanam ma doog a julli waaye bii koor waaye tey la kañ la koor gi di jeex tey la ñu am premier jour waa pop kii du Ndeye Fa yow an sa yaay papa koor gi jàpp naa la de koor gi jàpp naa la de kii ka la ma la sa doom yow li xanaa wooroo lii nga sol ni pour lan la waaw lu ci nekk kat ci biir yow da nga baax ba di ànd ak ñu baax ndax Ahmed Dramé moom ngay àndal waaw bëgg bi nga ko bëgg ak taxoon gi nga ko taxoon loolu gis nañ ko dëgg la waaye nit booy ànd da ngay ànd ak ku jub waaw Ahmed bu la jëlee teg na ci wetam da ngaa jub sa jub moo tax soxlawul Dramé Kandji soxlawul dara ci moom dinaa la wax après moo gën a yóbbu ci yow. yéen ñaar ñëpp. nee na ma koor gi mu des ci koor gi. na ma jox 500000. te man ak yow lu ñuy jëflante bokkul ak moom lu muy jëflante ak. déggoo la ma la wax déggoo la ma at bii nii. at bii nii seen at la cëm parce que di ngeen xam ne ay bor ngeen ko sekk yàgg nga jël waa Yaraax yëpp saa yoo ma la yóbbantee nga jox ma si borom waaw am na chaque année mu koy def mais bii dafa ne ma yéen ñaar nga yëkkati 500000 teg ko sa loxo. Ouja maa ngi dem ci yaay Yeya Sall jënd gerte jaaf ngay moom Mbaye xam nga man dama tàmm gerte yaay Yeya Sall gerte bu yaa ngi ne parce que war ngaa jóge ci douche bi de nga douche trop par heure bi nga dugg ci douche yow laay waxal ne heure bu jotee nga dugg ci douche te sa tali bi ndox mi bëri woon na trop rek la sa bopp oy muy sama da Omar xam na waa Zoya waa Omar xam na Omar lan la saa lan la lu xew lan la may ma ndox da ngaa woor dañoo woor ku xam day naan waay yow da nga woor laa nga naan jógal may ma ndox ma naan doo naan da nga woor lan nga action xanaa sax bu weeru koor jotee ndimbal li war a bëri di dimbali nit ñi waaye dara doo dimbali nit koo ci woo téléphone du la jël weeru koor ba mu commencé ba léegi dara dugul lii jar na wax waay mbay lan la mbay ma am xalaat ban la kooku waaw baas yaa ngi ci jàmm waaw góore waay baas man a Mbaye ak Omar ñoo toog nii waaw ñu woowoon la instant dafa nekk dans la coma waaw daa nekk coma waaw barki yàlla baas man kay sama yële bi ne baas bi saa nduuram sama xarit la woon nag baas lenn moom xam naa Sénégal fii bés bu nekk di nga nekk ak ay nit ci biir kër ñu lay toog xoolal lii maam gan amuñu jàmm ci kër gi xoola occupé na espace bi yëpp fóot guddi fóot bëccëg Issa Ndiaye indi ay ngooñ man daal man kër gi c'est méchant. lii laa doon wax benn xale munul tiire mbay ma lépp mbay la mbay saa yoo fekkee sabar gi rek daal di koy mëq gii da yàq sabar mëq gi da yàq sabar jëlal sabar bi teg ko fi mu war a tegu waay mbay Omar ndeysaan sama waaji yaa ngi wax rek xanaa tey koor gi saful non saf na man dama jommi fu mu toll mais sabar bi ngay man jommi laa def sabar bi ngay mëq nii nga war a ba Omar kii bu mëqul waaw kii fecc waaw
du mën a dégg li mu war a dégg. mais mbay jëlal bi. ah dimbali ma ñëw ba léegi dafa yàgg. alhamdulilah. waaw. sama xel a ngi dal de. mbay li nga ma wax. ñett yi moo lëmbe réew mi. ñett yàlla Omar. cat rab liggéey. oh cat rab liggéey moo ne ci man. mbay moo ne ci yow. man mii. laa ilaha illallah yàlla def na nag. ba yegg si nga ci kër gi. alhamdulilah. kër gi nga yegg si. mooy këru jàmm ji. kër goo xam ni boo fi ñëwee. sa aajo incha allah dañ koy faj. laaj ma lu tax ndax ñett yi lëmb réew mi nii. sonal na doomu aadama bu nekk. moo tax mbay yaa ngi gis rab bu la jàppee ñi nga xam ne sax dañuy sëy léeg-léeg mu jaxase seen sëy ba tàggoo am ca wala ñoo xam jigéen ñoo xam ne sëyiguñu dañuy ñëw ba ci biir bëgg am borom kër ku ñëw rek saa yu waxee rek dem mbay rab da koy def. dëgg la cat da koy def de waaye rab tamit da koy def. tey laaj ma leneen. ak lan dem nee naa la li ñi nga xam ni yow chaque jour nga dégg réew mi xale bu la ne damaa déposé fu ne déposé naa fa aw ma dara. mbay cat bu reyul rek semmal baaxul mbay yow yaa ma gën a xam ni nee nga ma ku da ngay tëdd ba guddi lu ne nga gént ko lu bon lu ne nga gént ko gëj naa nelaw gëj naa nelaw loolu yëpp ngelaw seytaane da koy def léeg-léeg sa biir bi doo sentir sax muy metti ankay wala ngay jik-jik sa yaram bi am lu ciy dox ankay mbay nag loolu yëpp boo boolee ñett yi loolu yëpp lii moo koy def cat rab liggéey di moo koy def léegi nag dama lay wan solution dimbali ma gaaw na solution mi ngi nii taxaw bu baax sax mbay nee naa la képp koo xam ni dafa am lu nekk sa biir bi nee naa la bii ngay naan dëgg la bii ngay naan waaye képp koo xam ne nag mbay da nga tëju sa yaram bi di am jafe-jafe nee naa la bii ngay sangoo bii laa lay wan lii lan la Omar lii parfum la parfum bi waaw góore waay alhamdulilah xam nga parfum bi lan la ñi nga xam ni da ngay gént bu bon mbaat gént di sëy yaa ngi dégg boo ko defee moom bi ngay jël parfum loolu day tàggoog yow définitivement Omar billaahi sag guddi mënumaa fexe ba nelaw ay gént yu bon lay génn man daal fu mu toll nii kii yittewoo naa ko lool jërëjëf ñoom jërëjëf góore waay mbay nee naa la kii moom la ñuy diwoo li nga xam ne moom moo la jàpp sa tànk sa yaram bi di am lu ciy dox yu demee noonu nga xam ni feebar yu bon yooyu ñu di dugg si yaram yooyu moom bii ngay jël daal di koy jël di ko diwoo bis boo koy diwoo mu daw la ñoom ñoo lay mujjee daw ndax dañ lay ragal ndax yii kon kii mën naa ko diwoo di ko diwoo sama njaboot ak sama jabar ak ñëpp mën nañ cee diwoo soxna seeg ñëpp kii moom mooy njëriñ na ci gën a neex soo boolee loolu yëpp laaj bi nu mu tudd mooy lan lii mooy gaam bi kon man dama am gaam bee ngi nekk nii Omar waaw li nga wax yëpp dégg naa ko jërëjëf te lii yëpp am solo waaw góore te nit ku ne da ngay ñaan ci kaw suuf wér ndax doomu aadama boo wéru doo mën def dara dëgg la kon nag li nga xamante ne nii nga moom nga ma jox sama njaboot yeeg sama famille duma ci bàyyi kenn nii laay gàddoo dem ñi ma war a diw ma diw leen ñi ma war a sang ma sang leen sanguwaale ba seet wecc diw ba seet wecc ndax am naa problème biir buy metti laaj ma lu tax mbay dama tëju di jéekuuma jeex na ci mim réew ndax rab daf maa téye ba mënul deñ jeex na ci mim réew ndax lan catama jàpp ba mënu ma am dara dafa deñ ci biir réew mi laaj ma la ku ko dindi ci réew mi sëñ Ablaye Sène borom lixlaas te Omar lixlaas mooy lan ci alxuraan mooy xul wallaahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad lépp moom alxuraan la kooku kon moo tax mbay mani rab cat mbay jërëjëf da ngay def waaw jërëjëf da ngay def lan laa fi defati nuyul ma lixlaas jërëjëf yow yaa ko invité Sénégal mbay Sénégal ñun suñu maam yi lii lañ xamoon bonsoir. bonsoir
Ça va? loolu daf may rey Mbaye. Comment vous allez? Ça va bien? Et ta papa? Elle est à la maison là. Il est décroché sur téléphone. Très bien, très bien. Eh, Mbaye. Oui, ici c'est Sénégal. Ça va? Viens. J'ai entendu. Et les carèmes? Kerem la. Les carèmes que vous faites. Ah, koor gi. les carèmes. Ah, pour moi, kerem Lycée. ñoom keneen lañ koy wax. Avant de venir ici, on dit Sénégal. Pays Teranga. Wallahi, ici. Pays Teranga. C'est les manger. Tout le monde vient. Wallahi. L'eau de boire. Tout le monde vient. waaw wallahi. Au Côte d'Ivoire là, il n'y en a pas. Ayam. Il n'y en a pas. non moom amul Côte d'Ivoire. Tout donne. Eh, On fait vite. enough. Dina mel ni Non. dafa naaj. Laissez manger. Moom fay. Ñaari amati. Mangez pas. Papa, maa egg. Sophia, faut manger. Carême, c'est bon. Carême, c'est bon. Sénégal, c'est Teranga. Ah, Mbaye. May